moo wàcce diine islaam mu nekk diine joo xam ne moom moo ci boppam moo ko valoriser moo ko jox valeur. diine jii nag muy diine islaam li muy wuuteeg yeneen diine yi mooy dafa ràbb baatu salaam ci diine ji. salaam di jàmm, ndax doomu aadama yi xam ni li nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala nam ci diine ji mu wàcc ci doomu aadama yi di ci wax ak ñoom mooy jàmm rek la bëgg ci doomu aadama yi ñu dund ci diine, dund ci mooy ñu dund ci jàmm. an yaisa naas fii silmin, bëgg nit ñi dund ci jàmm moo tax mu wàcc leen diine joo xam ne mi ngi ko tuddee al islaam muy jàmm. mu ne nag defal naa leen seen xeetu nuyoo seen diggante muy assalaamu aleykum. baat bi li muy firi mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen. yàlla subhaanahu wa taala ni képp koo xam ne tas naa mbokki jullitam na koy nuyoo naan ko jàmm ak salaam yàlla na nekk ci yow. mu ne fu ngeen jullee ba egsi ci taay it neen ñaanal yonent bi jàmm assalaamu aleyka ayyuha nabi, waaye na ngeen ñaanal seen bopp jàmm ci biir julli gi. yàlla subhaanahu wa taala wax ni inna diina indallah al islaam, ni diine yi bëri nañ waaye bi mu ci nangu benn rek la, mooy bi nga xamee ni méngale na ko ak jàmm muy diine islaam. yàlla subhaanahu wa taala mi ngi def nuyoo waa ajjana mu nekk jàmm, wa tahiyyatuhum fiihaa salaam. kon yàlla subhaanahu wa taala lim ñu wax mooy suñuy dund fii ci àddina ku taseeg moromam na ko ñaanal jàmm, waaye bis bu ngeen faatoo ba dugg àjjana it ku ca taseeg moromam ca àjjana it nuyoo bi la fay fekkaat mooy salaam jàmm. yàlla subhaanahu wa taala tànn na ci benn àjjana ci àjjanaam yu bëri ya boo xam ne mi ngi ko tuddee jannatu, mi ngi ko tuddee salaam. yàlla subhaanahu wa taala nee na tahiyatum fiha salaam, nuyoo ba ci biir àjjana mooy jàmm, waaye lahum daaru salaam inda rabbihim. nee na yàlla subhaanahu wa taala mi ngi denc ca fa mu nekk kër goo xam ne mi ngi ko tuddee këru jàmm, muy turu àjjana ci àjjana yi. yàlla subhaanahu wa taala mi ngi oo kuy jullit wane ni mi ngi leen di oo waaye ci jàmm. maa ngi leen di oo ndax ngeen bàyyi xel, maa ngi leen di oo pour ngeen seen rendez-vous seen daje na nekk seen daje ëllëg na nekk ci àjjana bi ñu tuddee daaru salaam. yàlla subhaanahu wa taala nee na njub mënu dugg ci xol su fekkee moom ci boppam jàpp ci raxas xolam ba sotti ci jàmm, ci la njub di doog a ñëw di tegu ci xol. njub du tegu ci lu dul jàmm, xol boo xam ne bu set la. loolu yàlla subhaanahu wa taala moom lay wax ni fa man yuridillahu an yahdiyahu, nee na moom ku mu bëgg a teg ci yoonu njub moom yàlla yasrah sadrahu, dafay ubbi dënnam lil islaam ci jàmm. doomu aadama bi du bugg jàmm mukk fekk xol bu xat la yor, fekk yéene ju ñaaw la yor, waaye yàlla subhaanahu wa taala nee na xol bi may ubbi ba teg ci njub, su waxee ñu ni dëgg la, su defee ñu ni dëgg la, kooku du nekk lu dul koo xam ni xolam daf ca lal jàmm. nii kat la yàlla subhaanahu wa taala taxawee ci mbirum jàmm ngir wan doomu aadama yi jàmm ban solo la am ci réew, ban solo la am ci biir famille, ban solo la am ci biir quartier, ba ñu jéem koo jàngat ba mën a teg suñ làmmiñ ñu mën ci génne jàmm,
suñu loxo ñu mën ci génn jàmm suñuy tànk ñu doxe ñu gën mën ci ñu mën ci def jàmm. yàlla subhanahu wa taala mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit soo ko bëggee xàmmee na nga déglu waxam te xool jëfam. soo ko gisee muy ku ñaaw làmmiñ du jullit, soo gisee muy ku gaaw a dóor gaaw a xeex nee na du jullit. waaye al muslim man salima al muslimina bi lisaanihi wa bi yadihi. nee na jullit mooy ki nga xam ni jullit ñëpp dañuy mucc ci làmmiñam ba noppi mucc ci ay loxoom. waaye koo xam ni soo defee mu ñaaw soo waxee mu ñaaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga xoolaat sa bopp. bul ni mukk suñ ne jullit ñi yow see ba nga beru te xam ne yow doo jullit. kon islaama ngoog ak jàmm. yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñëw di ñu wax nee na xol jàmm rek moo ko moo fa xaj. nee na ngëm yàlla mënul tegu ci lu dul xol boo xam ne bu set la. xol bu set mënul tegu lu dul ci jàmm. yàlla subhanahu wa taala di ñu léebal ni nga xamee ni di ñu léebal ay nit ñoo xam ni dañoo gëmoon yàlla gëm nga ñu koy jëfe muy feeñ ci seen làmmiñ di feeñ ci seen jëf. nee na moo taxoon ma may leen liñ tuddee stabilité, mooy dal ak jàmm ak salaam ci seen biir. nee na ew ma ci loolu de waaye comme que gis naa ni gëm nañ ma te borom jàmm lañ, yàlla subhanahu wa taala nee na ma leen di xëpp wërsëg wu yaatu. wërsëg wa di jóge côté bu ne, ku jaay jarle, ku bay baaxle, macha allah lu waay yëngatu muy barke. yàlla subhanahu wa taala nee na am na dëkk boo xam ne lii laa seqoon ak ñoom. waaye dañoo dem ba benn jëmmi jamono ñu fàtte xéewalu yàlla boobu leen yàlla xéewal ci wàllu jàmm boobu, ñu commencé indi ay weddi xéewalu yàlla ba weddi yàlla, commencé di caaxaan, daal di dugal bokk ak coxor ci seen biir. yàlla subhanahu wa taala nee na ma rocc ci wërsëg ma leen doon wërsëgal ñuy suur ñu mujj di xiif. nee na kóolute gi ñu amoon nga xam ne amoon nañ sécurité, ragaluñu woon dara, ñu mujj ñoom ñëpp ragal ba macha allah bala ñu dund kenn ku nekk ngay ñaxtu, waaye balaa kenn xelam di dal daa duggaat biir këram. yàlla subhanahu wa taala ni loolu du man waaye ñoom la, ñoom ñoo soppi doxin soppi waxin. loolu yàlla subhanahu wa taala moom lay wax naan wa daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafat bi an'amillah fa azaqaha allahu libas al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. yàlla ni wa daraba allahu masalan, kaay ma léebal leen. wa daraba allahu masalan, kaay ma jox leen exemple. qaryatan benn dëkk, waa dëkk yoo xam ne kaanat aminatan mutma'innatan, dëkk ba dafa daloon am tranquillité. yaatiha rizquha ragadan, wërsëg wa di génne fu côté bu ne. min kulli makan, foo waay dugal loxoom rek fekk fa wërsëg. waaye fa kafarat bi an'amillah, la leen yàlla mayoon ci jàmm ak salaam, ñu rafetaloon seen xol, rafetaloon seen jëf, rafetaloon seen xol, ñu mujj koo bàyyi. yàlla subhanahu wa taala nee na bañ bàyyee loolu na commencé xiiroo ci seen biir, di giiroo ci seen biir, di xeexoo ci seen biir, di xuloo ci seen biir, di kiñaanan ci seen biir. fa azaqa allahu libaasal juu'i wal xawf, nee na ma ñawal leen mbubam xiif solal leen ko, ñawal leen mbubam ragal solal leen ko. kenn ku nekk suy doxati yaa ngi ragal, kenn ku nekk suy doxati amatoo lu la doy, loo am ci xaalis du doy. yàlla subhanahu wa taala ne bima kaanu yasnaun, loolu ñoom ñoo ko liggéey. kon yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ni nga dee noppalu sax moo gën a oyof fitna. nee na moytu leen fitna. nee na fitna dee ko gën a oyof. soo dee ñu suul la, nee na moo gën a oyof nga nekk ci fitna deewoo dundoo. yàlla subhanahu wa taala nee na wal fitnatu ashaddu min al qatli, wal fitnatu ashaddu min al qatli. nee na fitna moo gën a métti dee. su ko defee méttit googu nga xam ne moom la gën a métti,
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dégg ngeen li yàlla wax nee na fitna moo gën a métti dee kon moom bi mu bindee fitna daf ko bàyyi muy nelaw yàlla subhanahu wa taala daf bind fitna ba noppi ni ko tëddal nelaw bul song kenn fitna commencé nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ni fitna de yàlla bind na ko ba nee na ko nelaw ma ngay nelaw képp ko nag na xam ni yàlla dina ko rëbb mbugalum yàlla dina wàcc ci moom yërmanum yàlla dootu ko amati dina torox àddina dina torox alaaxira loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni alfitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha alfitnatu naima fitna nag bañ ko bindee ba léegi mi ngi nelaw waaye laana allahu taskore ñeel na man ayqazaha ku ay fitna képp ko ay fitna yaa ngi koy diggal ak suñu borom di nga ko ñam keneen ki nga xam ne yaa ngi dëkk moom dina ko ñam fitna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala mi nga wax ci alquran ni bu leen ee fitna mu ne fitna soo koy ee day neex nga yaakaar ni fitna bii ci kenn lay am waaye su fitna xase ba eewu ñëpp lay songu laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa wala fitna laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa nee na du ñuy ee fitna rek ñooy subir conséquence bi waaye képp koo xam ne nekk na fa dina ko kii yàlla loolu feeñ na démb ndax ñi nga xam ne mbirum politique lañ seq daal di koy xëccoo kenn ku nekk xëcc sa bakkan tax na lakk nañ ay kaar yoo xam ne ñoo daan yóbbu élèves yi di yóbbu màggat yi di yóbbu nit ñi marché lakk nañ leen toj nañ ay oto jàmbur fi mu nekk nii gàllankoor nañ dem beeg dikk bi am na ci ñu ci jële feebar am na ci ñu ci jële faatu loolu la yàlla subhanahu wa taala di bañ ci islam moo tax mu ne fitna moytu leen ko loolu ba ko yàlla di wax ak léegi mat na junniy at ak ñeenti téeméeri at waaye ñun ñu ngi koy gis démb bi nga xam ne ni ee nañ ko te biñ koy ee mu nekk ee bu ndaw waaye gis nañ conséquence bi li nga xam ne moom la ñuy indil kon nañ xam ni képp koo xam ne ee na fitna na xam ne ee na tooñaange dinañ tooñ koo xam ne jàmbur la woon képp ko ee fitna dina xam ne indi na yàq ci biir réew mi képp koo xam ne indi na fitna indi na li ñu tuddee anarchie mooy li ñu organisé woon yàq na ko képp koo xam ne ee na fitna indi na pertement boo xam ne ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi doon tedd ci place dañ ko fa ñàkke ñu doon tedd ci ay nit dinañ ko fa ñàkke ñu doon tedd ci ay bakkan dinañ ko fa ñàkke képp koo xam ne ee na fitna na xam ne ee na valeur ee na sànq valeur waaye ee na sànq doomu aadama aussi kon jullit yi fitna daal su fekkee ca yàlla la jóge subhanahu wa taala dañuy xam ni kooku nattu la du neex nag waaye nattu la ndax sunna bi yàlla tëral ci kaw doomu aadama yi mooy toujours dina leen teg fitna di déglu di leen teg fitna di xool ndax dinañ saalit ndax duñ saalit loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci alquran karim ahasiba annas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun nee na ndax nit ñi dañoo yaakaar ni dañoo gën ñu njëkk ña ba ñu njëkk ñi fi jaaroon ma tegoon leen ay nattu ñoom ñu mun ko ba jàll ñu ñëw ñu yaakaar ni man dama leen teg nattu kuñ ci teg nattu bu tuuti rek nga ni tey àddina bi tukki tey ñu faat bakkan yi tey ñu daanu miir yi tey ñu lakk oto yi yàlla subhanahu wa taala nee na bu leen yaakaar ni mukk ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon muccuñ ci fitna yéen itam kon du ngeen ci mucc ahasiba naas ndax nit ñi dañoo yaakaar an yutrakoon ni dañ leen bay rek an yaqulu amana ñu wane ni gëm nañ yàlla wa hum laa yuftanoon te duñ leen teg ay nattu foofu fitna nattu la fiy fitna su ko defee fitna su fekkee dafa jóge ci xolu koo xam ne du jullit fitna foofu yéefar la fiy firi su fekkee ci yàlla la jóge nattu lay firi waaye su jógee ci xol boo xam ne gëmul yàlla kooku bokkaale yàlla lay firi loolu mooy yées loolu moom la yàlla subhanahu wa taala di wax naan waqaatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu diinu lillah xeex leen ak ñi gëmul yàlla ba liñ tuddee fitna jóge fi te mooy bokkaale ak yàlla kooku yàlla subhanahu wa taala moom la wax su ko defee fitna su fekkee dafa jóge nag ci peuple bi ci amatu naas kon su boobaa lor lay firi soo ko évité commencé nga lor doomu aadama yi yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax loolu ne jaala fitnata naasi ka azabillah macha allah yàlla subhanahu wa taala nee na fitna ci nit ñi defee jaala fitnata naas
yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi leen di wan ne fitna yi doomu aadama yi di ekkati fii ci àddina ka azabillah comme fitna comme mbugal mi yàlla nar a mbugali doomu aadama yi ëllëg la. doomu aadama soo ekkatee fitna rek yaa ngi koy mbugal mi ngi mel ne yaa ngi remplacé ci yàlla ci kaw suuf atte ñi nga xam ne gëmuñu woon yàlla di leen mbugal ni mu mel mooy ñi nga xam ne ëllëg dañuy jàmmul woon yàlla mu ñu dugal leen safara. kon xool bii comparaison fii yàlla subhanahu wa taala teg fitna nga xam ne kon teg na ko foo xam ne fu rëy la nee na man mbugal àllaaxira maa ko yor waaye yow miy ekkati fitna na nga xam ne yaay ekkati mbugalum àddina. kon mbokki jullit ji ñun waxtu woo xam ne tànn nañ waxtaane ci wàllu fitna ak oote jàmm mu nekk suñu xutbay tey liñ ci jublu mooy mu nekk leçon ci ñu ji ca jàngat ba képp koo xam ne fitna dafa nekkoon ci xelam mu bàyyi ko, képp koo xam ne mi ngi woon ci xolam mu wàcce ko, képp koo xam ne ay mbokkam a ngi ci woon mu ju ko ciy génne te xam ne fitna moom mun a ànd ak jàmm ci solo li nga xam ne moom la islam indi. su ko defee ñun liñ gis tey comme ni ma ko waxee léegi ñi nga xam ne ñoo seq mbirum politique bi dañuy gis ne tiital nañ kuy borom xel yépp te bëgg jàmm kenn ku nekk sa xel dalatul, kenn ku nekk mi ngi yaakaar ni fi mu nekk nii su génnee këram balaa dellusiwaat mën dee mën na ko caa fekk, lor mën na caa fekk, xëm mën na ko caa fekk te loolu musiba la. suñu xoolee Sénégal macha allah dañuy xool ne Dembo Ndiaye nekkoon na comme dëkk bii nga xam ne moom yàlla subhanahu wa taala di wax mooy kaanat aminatan mutmainatan, nekkoon dëkk ñu gëm yàlla waaye dëkkoon boo xam ne bu daloon bu amoon stabilité waaye yàlla subhanahu wa taala di indi ci ñoom wërsëg nga gis ne kenn ñëpp dañuy xëy ndekki, ñëpp dañuy xañ am xëy dañuy njollooru añ, ñëpp dañuy dem ci guddi reer, kenn ku nekk reer dem ci pinc ma waxtaane, kenn ku nekk reer naan sa attaaya ñi naan seen café. loolu mooy li nga xam ni moom lañ miinoon fii ci Sénégal. waaye nag dafa mel ni weddi xéwalu yàlla boobu ñu ngi koy bëgg a ñàkk. ndax lan? ndax mbirum politique, ndax xëccoo politique bi mi ngi bëgg a déstabiliser maanaam sécurité réew mi te kooku nag ñëpp ci war a jóg, responsabilité ñëpp la, responsabilité lépp la. ndax liñ tuddee réew moomeelu ñëpp la, du moomeelu politicien yi, moomeelu ñëpp la. suñ xoolee ñi nga xam ne ñooy bénéficié wu ci li nga xam ne moo tax dëkk bi di tàkk ma ne groupe bu ndaw la, waaye suñ xoolee ñi ciy loru mooy amatu naas, mooy peuple bi yëpp. da ngay gis ne ñi ci nekkul dara ñoo ciy loru. kon kooku su fekkee nar nañ ko ekkati kenn ku nekk dafa war a jël responsabilité am, maanaam ji ma seet nan lañ koy fayee ki nga xam ne yàlla subhanahu wa taala nee na liñ koy fayee leer na, mooy am na ko tooñ, am na kuñ tooñ. demal ci kii tooñ nga am njàmbaat ci jàkkaarloo moom ni ko yaa tooñ, bàyyi li ngay def, soo ko bàyyiwul musiba dina am. dem ci kiñ tooñ ni ko nag yow lañ tooñ waaye dinañ wax wala dinañ def ba mu teggi seen tànk. loolu la islam di xaar ci nit ñi. lii nga xam ne moo xew ngeen bañ a àq, sëriñ si ni tekk, autorités yi ni tekk, ñii tuddee seen bopp buur ni tekk, borom kër yi ni tekk, xale yu tuuti nekk ci mbedd mi te kenn artuwul, kenn orienté wul, kooku responsabilité ñëpp la. loolu nag nañ xam ni su fekkee nga xam ni seetaan nañ ko ba ay bakkan dem ci, ba leen yaakaar ni politiciens yi rek la yàlla di mbugal, waaye ñun ñëpp la yàlla di laaj boobu responsabilité. kon ñu bàyyi xel xam ni yaa subhanahu wa taala lu baax ci ñun rek la bëgg. moo tax ko ñu jeexal, moo tax mi naan fal yahdari lazina yaxaafuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. ñi nga xamee ni fal yahdari lazina yuxaalifuuna an amrihi, yàlla nee na maa ngi jox sama ndigal, maa ngi wax guddi, maa ngi wax bëccëg, maa ngi tere, maa ngi digle. nee na ñi nga xam ne faale wuñ ko, moytandiku wuñ ko, maa ngi leen di moytuloo an tusibahum fitna, ni bis dina ñëw ma teg leen fitna, bis dina ñëw ma nattu leen. su fekkee li may wax nanguñ koo dégg, bis dina ñëw ma seetaanal leen seen bopp ñu dund ci fitna, ku ci amoon ñàkk, ku ci amoon kóolute ñàkk kóolute. yàlla subhanahu wa taala nee na aw yusibahum azabun alim, wala sax ma bañ a wàcc fitna ci ñoom waaye ma xaar ba yomal xiyam ñu ñëw ma fudd seen digg, te kooku moom moo ci yées. kon lii moo nekk xutba tey, ngeen baal ñu àq. wasalaamaaleykum wa rahmatulah.